mais Massaly moom mu tax mu con Massaly ça fait 24 ans day gën a con 24 ans de connerie la nekk quoi am day gën a con parce que def na 12 ans si Abdoulaye Wade de con jógee fa ñëwaat transhumé si Macky Sall 12 ans muy gën a con muy 24 ans ngay gën a con yow saa bu yow sa con di yokk Massaly moo fi nekkoon jamonoy Abdoulaye Wade naan montre bi may takk 24 millions lay jaar si dëkk boo xam ne ay pauvre ne tu n'as même pas de respect pour les Sénégalais te ba léegi amoo respect Sénégalais yi yow ko ne ngay soppeeku Massaly yow con nit ñi dafa la ne teg man sama kër ko fa taxaw nii def nii amoo kër ngunu nga am nit ñi taluñu la sax yaa con quoi ce genre gi moo tax Abdoulaye Wade daanu Macky Sall daanu parce que au lieu de s'entourer de personnes yu lay xelal ay dof yu mel ni Massaly ngay kii ay dof yu mel ni Massaly ay Bah Diakhaté ay Moustapha Diakhaté fu ne ni ñàkkaloo ngeen gars yi nguur ngi dem ngeen ngeen yuuxu te léegi nag amatu leen fa leen jëm parce que c'est fini moom transhumance jógee ci opposition dem ci nguur amatul léegi transhumance bi kay jógee ci opposition la dem ci opposition si opposition am na fi waaw ce qui reste de l'opposition ndax am na ay quelques résidus yu des ay résidus Diop Fall moom vie lay dundee chômage technique la nekk nee na dafa jàng te du làkk français di làkk di onk amul benn charisme ak ñemee ba ñu tudd donc Massaly bàyyi sa con gi waay 24 ans yaa ngi con di nga jéem a wér si nguur gi sax kon nga trop ñun taluñu la sax